kon ziar naa leen bu baax a baax di leen wax ne Mame Ndiaye Savon nit day teey nit loo mer àndal ak sa sang-froid. dama pare rek yem ci benn vidéo gis Mame Ndiaye di expliquer naan waaw non laaju nu ma 10 millions man maa xamu woon lu nu wax ak yooyu yow nan nga ne commerçante nga. teeyal pour rëccu boo nee rëccu naa rëccu day fekk jëf wees démb yaa def vidéo bi. après ñu ne greffage yi ma yor calculer ko bi ñu calculer dañu ne 10 millions laay joxe te bi ma ñëwaatee dañ ne ma waxuñu ma 10 millions laay joxe. aéroport Sénégal dafa am ay wifi message yi di wàcc teng ay menaces yu may jot ay wax yu may jot ma perturbé wu. yow am nga problème envoyé nañ la ay. di wax ak douane yi. mais da ngay naan ndox nga dal gis nga dal ci ndox lañ ko séntu mais baax na ci nit da ngay dal ànd ak sa sang-froid yàgg nga di wàcc ci aéroport te doo am problème wala sax boo ko amaan nit ñi duñ ko yëg mais yow wax nga ko nee nga li la traumatisé mooy li nga xam ne vocal yi ñu la envoyé ak sa rakk ji ñu la jaxaseel ba tax nga dem sippi ko douanier yi ba ciy wax naan Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye fallait dire le président de la République ak le premier ministre yar dafa baax ci doomu aadama man nag je te conseille une chose nga xoolaat sa entourage bu baax a baax xoolaat ni ngay waxal xoolaat li ngay def sa xaalis bi ngay wane àdduna wër nga këpp am na ñu la ko ëppale mais mosoo leen gis ñu génn wane mais mosoo leen gis ñu ne maa ngi def lii mosoo leen gis ñuy dem bari na ay jaaykat yu ñu xamoon fii ci réew mi ñuy dem di tukki di ñëw di andi ay bagage am ay boutique yu bari te mosoo leen gis ñu génnee seeni marchandises yu ñu andi naan lii laay andi tant de colis laa am lii laa am ak laa nga nit da ngay nëbbatu man loolu laa lay conseillé nëbbatul merci.